salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di ziar bu wér di leen jox seen wàccuwaay kon mbokk mi dafay laaj ana yan bis ñoo gën a baax pour woor maanaam bis yi nga xam ne ñoo gën a baax pour woor goo xam ne wooru ngàtt nga lay doon waaw bis yi nga xam ne ñoo ci gën a baax. bismillahi rahmaani rahim mbokk mi day laaj yan bis moo baax a wooru gàtt ngal waaw boo demee ci riyaadu saalihin bu imaamu nawawi ñaari xadis ñëw na fa di wax ci loole tamay xadisu abi hurayra bi mu wax ni an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal tu'radu al-a'maalu yawma al-ithnayni wal xamiis fa uhibbu an yurada amali wa ana saa'im abu hurayra nee na rasul sallallahu alayhi wa sallam wax na ni dañuy gaaral jëf yi te yàlla bisub altine ak bisub alxamis man de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi bëgg ñu gaar samay jëf ci ñaari bis yooyee fekk man ma woor kon lañ cey liggéey mooy taamu nañu woor bisub altine ak bisub alxamis ndax ñaari bis yooyee ci la ñuy gaaral jëf yi te borom bi subhaanahu wa taala aisha ummil muminin waxaat na ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yataxarra sawmal itnayni wal xamis nee na Mustapha daan na nattale di woor bisub altine ak bisub alxamis nga xam ne da koy dàkk saa bu ñëwee mu woor ci kon ñaari bis yooyu daay muy altine ak alxamis ku bëgg a woor wooru ngàtt day ko dàkk ci ñaari bis yooyu wallahu taala alam